dañuy bayé les sénégalais ñu suisé ñu da deglu sama baat deglu baat bi ñu xol ndax mengo na wala mengo deglu fi Bapar man mam jaar buma jotté sama copé mu yor sama audio ki vidéo daf may yak ben audio bi rek akoy yoni amul fuma ko commencé mom amul fuma commencé wax mom warkan yaama war yaama bëgg yak yaama bëgg ni dina la def ni dina la def ni duma ko sagar mako xass audio bi rek la koy yoné nako man jaar kuma yak kon nak ma xam ben mam jaar dafa nak ci ma même rek dang ma invité dañuy waxtan té duma bayila sofo sofo té ma mom me ba dang may bay ma dox wax kay baye mam jaar wax dañ koy def ci dëgg fay bi sama baté ni sénégal yépp xam nañ sama baté té té bu nékkon man damaay taxaw asilé xam nga nak la bénn moy damaay jigé tasna amna 4 ans février lay am 4 ans dama né bima tassé légui dama lay koy def sécurité bi dama lay koy bima tassé légui la wax man fay ndjay gor bu mësa fonanté ak man sax na génn wax ba mu yoni ay bokkam gor bu mësa fonanté ak man ndjay na génn mu wax ba mu yoni ay bokkam may na permanente nan Je ne suis pas une scène. Lolal ba paré mam jaar gis nga nit boy defat ba demé bay monté monté lu jaar yoon comme té bu féké dañu monté ni man la punkar monté luma fi né dama né sa samay doom dañ leen kidnappé wa appel ñoo leen kidnappé monté ma may joy di wax ci suuf té bobu nonu ak biir fu uté kon xana kon ñom kam mo fañ ci ñom ba d'accord légui yow vidéo wone ak ko joy n'est ce pas am ñu ñoo xamanté ñi leen yoon nañ vidéo wone nañ ko génné barké seigne babacar la ko wéru ko ku ko gennul bal won fatima tadiadi kuñu neppal fatima tadiadi kuñu laxal fatima tadiadi ko xamanteni koy neppal vidéo yi audio yi néne man la nañu gennel bam sé nga ko ñëf ci internet ko yaa sama vidéo wala audio yonal aduma genné ko ci internet bi té ma leen di ñaan photo bi ñu jël taf ci li ñu tuti am luñ ci def nañu genn lañ taf ci photo nañ ko genné luñ taf ci kanam nañ ko genné li li nañ ko génné nañ wone karam bi fatima tadiadi kenn ko sutura génné ko benen moy xolal ki du gis nga xolay wénam benen lo la xolal sama yoss de mangi bi ma xol bi moyo xol ma xolal
ci biir para ci xalaku naw la xolo bi yalal biir bi ma mel ko na ma mel ko ko yoray sen sama yoro mel ko nam borof sacc dañu wono daanu da dañ koy rom meme rek mom daanu buñu deme bay monté nañ waxtan sen biir li naka yak wa pass ñom dañu amul communication am motam nga ci doot dara am tuma pass ku defal li ku ko monté du kaysto du kaysto moko monté yone ko yépp xamoo kaysto borom beel tamou nek bobu xamou france nek xamou fumu nek xamou kaysto kaysto am ko ko xam mala bokk mara mara mo gënd kaysto la la wax kaysto mo monté li yépp mom ci passe mom problème da ngay laaj wala da nga bëgg confirmation parce que jéxana wax ni ñi na ma demal super criminal taxam da mu fét bougé wu ma méta portu ma prête ken eh mara ma mu tuddu ma taxi man ja kuma yépp ko nak ma bétt may naro ma nga bétt ci suusu may sam mami sama deej mën na ko jël sa mbokk tamay wax sama famille nañ ci genn waxlo wu ma ci nit xulolo wu ma ci nit xarlo wu ma ci nit man ma dugg ci atu politique man ma nek ci langue politique li teñ bi dañu ñoo gut maye max ñom la bu foggé mën nañ ma féré ci nit ada ñuy nax seen bokk paré guma dé est ce am ñu xam nga dem ak ñoo la comme né nga porte problème porte non porte ma paré da nga ko defal dañ nga wam sax defal ñi defal lay xam dama defal dañ nga wam sax ma ñëwaal ñu jéggal ma fata bi fi siara lañ ci bind mo fi ñu taf nit ki xëc ci leen ko bu baax ngeen xol ko fata bi siara lañ ci bind ñu taf fa nit ki di rié dene la li ngeen taf ki di lay dindi leen ko bokku ci fatima tidiane ku ñuy sutura mu ngi ni no fata bi li di siara sinab bi mo am ciar moy sinab bi nga xamantene ki bi lay am ciar waay mo ba batay même bu nekké sinab la nañu gene rébi lu ci def ci kan bi muta rebi tafinu ko ci weni tafinu ko ci bir bi rañu ni ko benen bi moy may ma rek len do len ay bandi sa dara jani ko ko la gadu be pessing bir bi ol ko dama pessing bir bi ma ko pessing ma la fuma pessing ma mo fatte ni man dañu jum ben man bi man dañ ma am dama ni operation d'accord dara dara day operation ya ci ben benen bi moy man fi la bon bu ko wesso fi ni ma bonu dindi na ko yagg ñëlo man ñu li ñu lay tuumal du yaw da dañ du man wala du man lolo dama koy baye tay su tatte li ci legi adu mom muy wax na ko adu wala no adu mo wax na ñeñul neena le yit ma ci raf ku bëgg yorlu leer duma ko ñuy sutural da waxna ko sank man do ko ñuy sutural ku yor video wala photo genn publier il est temps nak ma nopi amay len jam publier len genné len ba xam nga né man jaar ñañuy wo di len xokatal ñuy ci ak man jaar bokuma ci xam nga nak lan man dama ñëmé fi mané man buñ ma dalé top waxu ñu fi dañ ma gis fa ñu teuti sali dañ ma gis sali man nek fa xawma ak lan duma gido sama ndek sama bay patel lepp na mbourne sali croisement sali la masso masso man ndek sali te duma nek fi di justifier duma justifier amono duma justifier fi ma don metti wala ma am luma ci metti moy famu doone man wala am kuma sekam ngeen man farsa xam ko barke sin nam fa man dem na man wax luñ ma fa ko ñom waxu ñu man jibilla da dañu ñu jibilla ay da jaal la xawma mo nek ak man buguma gor buguma jigen bu gor la bëgg ndax buñu sélo sax légui la commencé de maquillage de poudre de tek ay garbage parce que ay les gars manaké du lo lañ ma fo ajajal waaw ajajal dama jul ajajal manaké du lo lañ ma xop né légui la commencé tek garbage di dox do himi digé mais nima daan dox sa doxuy gor la mo tax sama wax deug kon tay ñu wone nañu ma tay jigen la ah té man ki ni ki dama melni bëgg na ko mel nga gëna xal ñu sété
Mo xamne dañu amone
mas ngeen deg Ousmane Sonko ngang ne xala bu jigen ba muy dem dafa yobale sama tan ah Aïssa wa wala wax ke mas ngeen deg Ousmane Sonko wax Ousmane Sonko sans numéro 600 jalat ko mu dem mu del ben 66 la yor ni mas ngeen deg mu wax ci ma avocat wax ci wajjo yoy la ñoo gëna oyo Ousmane Sonko nga xamantene tamit ñe nga fuité na am na yeen wajjo yo xamantene fuité na yi nga xamantene ñi fi deg lu maamu jallo ci deg ñeneen ak ñeneen yoy de audio la ma ci wax audio bi fuité ñi ci deg maamu jallo nga wax gënne leen audio bu ñëkk bi bu ñëkk bi ñu wax maamu jallo ba muy wax Aïssa sa sa papa la dina la taxaw jappalé waye instant ku la wax dalay jox passeport diplomatique wala dalay loolu ñun ñëpp deg nañ deg ngeen waji way comparer leen fois Je ne sais pas si vous avez un arrangement. Ba audio yo yi ngay wadi gene Ousmane Sonko gene ni ñu la dañ ko monté sama na la jox ko major jox ko man sama baté sama baat bi ñu jël tay ji na lañ ko bëgg formaté man sama baat mo Fatimata Ngaye fu mo ngappé ko ñu xamné mo wax sama baaté nga ci lér na ñu nimit yow dal di nga genné audio yo xamanté dina audio dina genné ay vidéo yo xamantene kenn du ko da xol na montage yeen bi wi lay foko jere ci caméra de ce dal toli jënd may ma rek do ñi mënuñu ñi xaju balcon lañ dañuy mbawte duñ manti ñi dañuy monté ñu montal ñu kër seen ak sénégalais ñoy jugé bu féké dañuy génné ay montage dañ ci xam mais est ce que tamit fatou te jey photo tamit yeen na mana ko xam day xati ngay xam ko jamono ci ak ñu xamanteni dañu ko opposition bi la lay wax est ce que ñu nga mana ki di day xati ngay kenn ay caméra de surveillance di ñew may ko kenn xalam japp kenn ni Fatmata Ndiaye fi tamit la ko ñu est ce que lool tamit yeen na mana wa legi dama leen di ñaan dal comme te man xeyna di wax yeen na mana day xati ngay bu mënta geen na yoni ku ko geen laaj leen day xati ngay Fatmata Ndiaye fouta tamit caméra yi mu yor ku ko ko jox sa fo ba demone jël ci caméra yi kërëm mu ngi fi ala leena Je ne sais pas si tu es là. Ni bako may wo di man len mo ta buguma tay ni nga xew nak ni taw la bokku ni ni may taw ah ebu dem do tay do ci dugule ebu dem do tay le ci def ke def yes ciode munu ma nal dugul kenn tot ni ko jige sama xamne ba la ni mo di mo jige ma xamne ba la man weer du romb te waxu ni Fatimata Ngaye fu tan wala bëgg nak am ko ma ki sama xarit bi ñibbi na mo ngi ray bokkam ay way day lay nangam tan te dootu fatio ki yo ki ko ko des amel yo way ñu mëna ko ko rek ñoom ak trois pom day sax après dina ñu gërëm sax vraiment ñoom yi ci tay mo bari na way dal ma may dal ma xappi tu ci bobu dama ko di dama diviser fofu mais bi mo diviser wa mo ngi ni ko tay ne xarit jaay caméra yi jëndé won nañ ko pap ala nya genn won nako diko wala xolle sa rapay ana ngi lay tikko ñu dem wala ñu taxaw sa wa de no sa tun ashi day di haa Daouda Sawa no def ñanti jam Naka journée bi
Ça va? Je vais vous montrer comment. Caméra, il m'a dit. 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 Caméra, dama lay laaj rek dafa am mo bëgg leral après dara hewu dama na dañu wax caméra yi moy mous bima nday xat ñay joxon caméra yi ba nga dama jëlul ñuko loolu lañ doon wax ñu né mu caméra yi nday xat ñay jox mako mous bi nday xat ñay jox mako fekk ñuy wax legi mané man dina wo daal ndax man musuma wax sax duma wax sax fen té man duma bëgg ci yéngay ndax da ngay liggéey di daan doona deng sa taxi nga yottu liggey duma la duggal ci yenn duma la wax yenn ndax ma so deg man la ni wala ni dama la wo doomu dila laaj lolu doomu la mu leneen dama la wax ci duggal ci dal dama ne la du yaama ko jeeli won lolu lay wax ni wa lolu la lay laaj wa tay du lay xal mo la ko joxon lolu la lay laaj lay xal dafa na joxuma ko mané ka daawu lay mané daawu ndax do ya dama lay xal jox la ko lo doomu ya non dou la lay na jaar man dou ma duggal ci dara ma sa xal dal chama ñu jambour man dou ma wax lo dara moye ni parce que wa kaari la fukki te est ce nga même touti parce que ma ngi jéggoru ndax mom taxi ma la duggal rek lay def té bëgguma won ko ci duggal mais sénégal ko bëgg problème top nañ ko mom té ko mu jëli won ma ñëw wala ci ko mom la dañ jox sama taxi ma da do fi ko ba ko man liggey bo masuma xam kan ci tan da lañ bokkon dañu bokkon mo duggal auto fek ñu top ma muy dugg ci rukuy mom mi dugg ba dugg bi université na bi université ñom ñamu ñu dugg yo pick up ak bo xamantene li ñu dugi doon laj ko man dama jaar fu metti ni ñu may top comme c'est pas possible ñu ñoo dem top dama xam pick up la woon ak scooter mom mo top wala dugg na bir militant dugg bir université ba essa pe ñun lool mo wone sama xamé nak mom d'accord légui mom néna mom mo jëli won tégg na ko bu baax nga xamanteni moy caméra yi fi nga xamanteni moy kër massa fofu la nekk jay dëkk lé fa la dëkk yow dama kër massa moy fa la dëkk def la ma baye mu fay fa la dëkk dama la fa la dëkk kay fa la dëkk d'accord lool kay romb nañ fofu légui wax tong nga ñu suñu du Bagnas moy bayna bagnas di kilifa dina bo xamna fe marqué empreinte mi ñoo bidd ci ginaaw ñoo fekk ko mu doxal l'islam fo gamu joté ku nekk niger ku nekk nigeria ku nekk gabon ku nekk côte d'ivoire ku nekk gambie ku nekk patu la ilaha illallah di joté am signes mi so ba xandi am signes mi bu mo waxon fe barki den kilifa dina nang ko wo mu toog mom tegalel ko joy ni te la nañ ko wo waxa mom sino ken wo ko bañas ken pe lay def bañas ko msignas mu wax ken dara msignas amba da yar buga lay mako mo amba amul wax do na tek tay ko wax ko msignas ni ams ke mu ñoo yel nak amba msignas amba ko amba do mu ki oyay may mari
Je ne sais pas si tu es là. Am si nga sey gis ala ben keur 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 kilifa bi ci tan nga sey pause gis tay mu wax ci parce que dafa concerner ki di aji sax ce talibem la won motax mu dugal loxam ci dossier bi ah bu dafa nek aji o yaay ba so fatal bu am si ñass la won ok na bu aji sar talib am si ñass kon aji sar bi nit ñi diko calomnie diko fox lu ne fo am si ñass ne won fo am si ñass ne won boba mais ñi jot ñi don degalte ah yo won ni do dagal ya ko fekke yow gis nga yeen do na ko ci yalla ci dingi wax han am si ñass dafa mëna wax dara am si ñass neena ko na jël angle ma jël angle ñu dégg solo bi yoon pour na am si ñass ge baangi dara sax mondial am si ñass do tukare fete am si ñass nga fu mu juddo ben am si ñass so ak 1975 da deng neena do mu baay ñass deng yaayam du lay so dina am lo xamna la amna lu resté munuma ko wax fi ndax man do lama ko may waxal waxal dal mom luma len ko wax am signes ba xam nga taw bañu suma ko ngenté mom dokoto am signes dafa genn bu ndeyam dafa genn ñetti at bañu son ko genn ñu koy wo bañu ni am signes yaay am signes am do ñetti at ko gisul bañu sama mom do na ma wuti do ko ken wax taw bañu mo tud mo ngenté am signes dokoto man ko xamna do mo na comprendre kay ni dafa rom say nopp de di dafa rom say nopp de ni nga wax dafa di rom na say nopp de ma xam carrément li rom na say nopp tax ma beug nga bam tuat ko lan nga wax mané im signas mi di ci toro bañis lu baye so la wax ba fa la faccal fu ngeenal ci ko tuam do pare ni pour deug est ce que wi man nañu yamale fofu parce que lolu dafa nek motax mané la li dafa suwa dalay baye ma wax rek te buma do bañu ale ma yegal ma wax am signe sa wax ndayam ba mu genné dem ñetti at après lañ wo bañes ne ko soxna sa amna do bañes mo yonam ci do tawu bañes mo ngent am signe mais ni ngay ñëw lañu fofu ñëw dal fi dekk bi ndax ni man dekk bi ba xamna li nga xamna na taru kon mom ni mo wax taru rek am signe sama def taru rek am signe day tok am signe dama don laaj dak mayma rek mayma am signe dama don laaj ko mo mbal te la ko wax dombu jigen lam dom abdou latif koulibaly waw kay aja kokou la mbal dombu jigen ba domba juddou ay wer après mu bayiko de gomé dem ci 15h mu ki nga xam mo 16h mu prog vacation papa tata ñu la déta way am signe la ko ku mu tak étage mu ak num ko také am si ñu doy wax neena ko mu jël angle ma jël angle ñu dajé ci sel bi yoon bi té na jël sen stock ci nak ma raccé ko ci suuf am si ñu daal ko ci gën may ma rek déglu ma am si ñu ñu mi attaque la wala sax aji sa ngay wax ko joy am aji sa yow lan mo wala nga am mën nga wax ben en bi ci mom bay wax aw ma ben en am si ñu neena doom kilifa am si ñu fi ra tok ne mom masu la ñaan ken mosula waxa ken kumu massa ñaan muy nguur na genn wax ko da ko wax midi dis ñu genné mo xari sang am koy ñaan keur directement do tan bi neew ci wata mo gaddu mi ko deug xam nga tax may wax am signes ba mu waré wax waxu benen bi moy am signes na la tuddu am signes sama tuddu am signes lamu enregistré tek ne tan sanja lu mu wax deug sama tur genn ku ko genné mais lolou moma ku ko genné peut-être yow bu attaque dé am tantôt douma attaquer tant sen vient di xaar da nga may setu gosse ma genn droite tant xaat mako attaquer sama rew en signes bu nekkon sen ma mu ma sen du tudde mc benen ba mc signes munu fer tok ba legui ni du gaj pé dafa dem ci nguur gi di fa laaj limu bëgg mc signes appel dafa mer lamu bëggoon amuko ndax président Macky Sall du doxé non président Macky Sall kenn du ko santal wala kenn ko li nga may defal wala li nga may defal mu xamna ne fofu du baax comme tane defal na capitaine couré cagnot di defal ne xali ñay cagnot mu na xaar mu def ni c'est le moment ou jamais mu na ñu cagnotako im signes tekkat
jëlna dor kadda marto kadda ñu ne détoa mu jël tamit li nga xamantene moy lu tati dimbalima ponto mir bi di dor waye ñu ne dañu benen du dug MC Niass bu demé bay wax ay mbirum day jël du dañu la jël des jeux du dañu la nga nek ci guer guer bañu dor ni na tambari MC Niass ñaw la wuñu ko MC Niass té mu maton la muy def ni bu ko commencé khalifa yi bay woko wala domi bayyi woko ñi di ay rakam wala ay maga woko wala ay ndijam wala ay jarbatam même si ñass gisa kenn ko ko gisa kenn ko xam même si ñass topp di teppel teddi teddi di rajax la jax topp tele yi topp ñi nga xam na ño nek neena mum serigne da am na lu mu xam da même audio yi nga xamanteni mi ngi koy genn doone lañ ko monter parce que bi audio yi bu mamu jall ñepp neen mom la awol bu mamu jall bu mamu jall ban bu ñëk kay mom mamu jall wa mamu jall mo fa fu ba fa ñaata ni ño dem nga ci opposition diko jappale ay demo may ma rek eh may len ma may len ma dara tay ci sama avec ni tout est possible xam nga mbir ni dernier mot bu ko mom gis nga tribunal ba fe audio demu fa vidéo demu fa am nga fa def jël wala violon ma sonko fimu nek ni dafa jël silence lek ko sonko dakko na wax sonko dakko na vidéo sonko dakko na wax adi sar fi la tax na je di wi au procès songo mayma songo ñu fi songo ñu fi depuis je nga ram ko jige mayma jot bu mu amone yo nek fi mer gene do mais lo bokku mu amone waye wala d'accord na wa mayma mam ja d'accord na songo amu de batay nangul na ko ay avocat ñu koy jël duñu genn abi sar mi di gune gu ndaw 21 ans meuna taxaw confronter nañ jël na ñu aussi on du vie au poste na procès no au moins pour les 14 morts ñu au moins pour Ousmane Sonko ñi nga xamné ñu ngi ray bokk la may ma bu su bay pourquoi c'est tamit bu su bañu won procès dina fi indi ri tamal di ayi sa buñ ko wax Ousmane Sonko dama sama ngol ñu taxaw jakkar do na defé ab di sa do am na lu ñuy wax ma ñaan jakkar do di sa wax na kene procès jo c'est un wol fajiri wa bimu genné ak sortam mo jibi dengalam ci wax lu wax bu len ko ray bu len ko genné ko mais bimu pensé bi né mom parena pour jakkar parena pour jakkar pas na genn wax ko man yow mayma ñun waxu bo waxu bes sañ waxu bes aji sara genn wax na genn mu wax mais lu mom mo yogal bu gennu le wuy ma wa day am sax jusi moy rek sax parce par force lay am muy dé muy am muy dund muy am am si ñass man énorme ko di comme la énal dina da mëna wax tay leppam du genn nan ca dem non ma sa yobu sa kuma ci momo ñu def MC Niass momo MC Niass neena yow ne nga ay sa talibé MC Niass bi problème bi amé batay légui lañ koy dooro dégg ana boba ba aji sa ñu koy jël diko yobbu ci ay salon de massage diko fa tey diko bolé ci goor fu MC Niass nekkon bi problème bi amé ba 14 mois di ci dé aji sa bi tortola fu MC Niass néw xana tay la dom ñex ndé ana tay lañu mëna tay taxaw tay na aji sa sama talibé lo sëru ni MC Niass del wala taxaw na mësu gis aji sa magi aji sa la 7 jours mu ngi ci mo am yo nga nan MC Niass neena mo yow bayima buma yëndal way maam jaar dama wor yow ah sama paré sa nan dox te do ay maam jaar bayima way da gis nañ fi di na ak ñu fi atay ka tay mo na fa passé du fi mo defal na sa digem tay ko am na sax ju koy la wor am mo ngene am mo na sax mo ci doon jottu mala sa yo ngey sa ay vidéo dañ lañu wax bo ba tay dañ na ñom ana sax ju ñu nga ben wax rek jëm la ko ci wax te pourtant def na ci est ce que dañu dañu commencé dé rom sa ay wa daw la la bay ma way yow bay ma yow mu nga baña considérer sama yow wa dañ waxtan nak mais ma yow mu nga baña considérer sama yow waye ñom sañ ñoo bu ñom xam nañ man xam na ama ko waxe batay gennat waxat de go sañ wax dañ waxo nañ dañ porte plainte ma matal ki nga xama bi bu dama ñu lañ porte plainte dañ ko teye wat da bu porte plainte dañ bay plainte ma dima tuma man fa man tay dama tuma dem dem ci dama tu tay gem ha fum fi tuma lu tegel ali ma tu dagu rek dañ ma tuma damay setta sama def fatuma te ñay ya na andi sam djikoy tegal am ñu ñor seen audio dañ la doon doxal andi sam djikoy collectif bobu ñu moy porte plainte fatuma te damay genn ko ci ah ki ñu tati ki jangi tu ki jangi bi ñu arrêté bu tan arrêté wu ci andi sam djikoy la ñu bam waxal mo rub dañu dañu diffamation nga rek wa do ci lañ ko aré di ha nga nañ ma man do bayi ma yow day wax lu way lu ñu ko wax and sam di ko li ko wax dañu sam di ko amna lu ñu sam do lañu and sam di ko ki assemble bi fi la to wax mo bëkk ci yalla
buñ ko falé day jaay yamba té buñ ko falé day autoriser tokum jamba jaay yamba gis na kenn ko ci nga wax Ousmane Sonko kër ba muy tok do xum wax Ahmed bi di tal Sénégal amna dotna dem ngeen bu baax ay wax ko ci wax dañuy samaji ko té ñom samu seen bu ñu déllu ñu defal benen bo xamantene WhatsApp la ak li ñu dañ and sam Ousmane Sonko bi seen ba and sam ci ko ci bari and sam Ousmane Sonko bi seen ci lañ do yow nga ñu and sam ci ko kéro gennu ñu fi wax ci Omar Diagne wax wax ju gatt dañuy def conférence de presse ak yu ñu seen conférence ba bobata dañu ñu waxati dañu tek yow bayima pa yu fo yi wayo ñi nga xamantene bu ñu yoré sen 3 mètres course hein yor sen 12 mètres jazine bu juma yi tejé ba géré ñu julli géré té juma ñu dem dara sa su djéggi xalé koy ñu ko gi sa dinañ japp ci yalla tok xéna comme té ben wér mu nañ ko mu ba ko djé ñu dor ci soral sen dara ñi nga xamné ciaga yu bon ñi d'accord couleur de chipo yi ñi ngi ñu sama ci tan xamna sa xad wol ñu ci dess wol ko ba ñi dem ci législatif bi gis nañu ben peut-être candidat bo xamanteni xawna bëgg ci dañu ñu wala bu mëna sa tête ñu bari ñu bari xal ñu wol ñu bu ko jëbé ta dik dem mu da di fay fessa da ko ñu gisé candidat bo ci législatif bi jëm contane dama fekke fu mu tek tank fofu la ta bi bis fa mo sama ko tutoy mene ko le signer ci ay parola ci ay wax té demr fa non la ko ci ko ci position non ci da ni di defal ni ni la ci askan bi té fa jox ko xamanteni do bokk fen mais nga demal askan bi té gëm na né da ci bu démé bu bari dina soppé ko lolou amna ci ñu ndum parce que dama ko gëm mo ko gëm la ko respectera te ko xamna tamit amna lu mëna apporter Sénégal parce que tamit prouver nako prouver wax ko fi wa son koy xëccion nañ ko fi ci mom la bokk waye dem dafa lér na askan bi ko taxaju ñun soxla wu ñu koy xéxa askan bi te xamna ni pap de ville fami xalé la amna ambition te ko pousse ko na mu def da na ko yalla defal jam di jappal mom lool la ko te nan ko ndak mu bi duggu ci bato bu bari vitesse d'accord na fexé rek mo même rek na fexé rek dam ko baax mu tek tankam xamna ko fuma ko xel sax te xamna ni mako ñoom ko gëna xam neena moytu ku baax ci dina ñoo ko bon ci dina ñoo loxo chaam ñoom sax bu mu ko woru loxo ndey jox te mu xol ci kanam mo baña gesu dina te yalla sam ko bokku ara ko mu ko bëgg ni mu ko essimi billahi te dem la mu content ma ñëk radio bi partager live grand il a ko ci ni da ci bëgg sax ki di bëgg ñoom Sénégal da dina ñoo responsable a terre ñu nek fi ci Dakar di len gëna ñaaxal parce que gis nañ ci localité jall da ñu amé la dité ci yenn ci localité lu leen nak ñu daal leen ñaax leen gëna takkat ñu jugaat ñu ngi wax ci loolu nga xamanté té da nga xamanté té jëmale ko ci ay responsable parce que ñu tout mo jall ko tan ci parce que ñu di ma ko fatal ko ko merci mo ala ci jamm yaa doob yaa na nga yeggal ak sama ak sa sa président Macky Sall wa ko na président li législatif lu wax amna lo xamne joge wonu fi jaarou na fi tay election ñu gis lu metti président Macky Sall ubbulé seen bout wax leen ak askan bi mais ma ngi lay waxal yow président Macky Sall barké yonanté bi ñi nga tek sa wé xamal na lo yaq la ñoo la ko yaqal ma nekk ci ñom dox wax leen dëgg jappalé wuy la dimbalé wuy la waxu ñoo askan ubbuwul ñu seen bout ubbuwul seen téléphone ku nekk na ñaay xol fa nga tok di jël ay compte di doufal di bo di yari bir di jël avion di jël say do wax say famille di yob extérieur xamal na ñi nekk sa entourage dum lay yakal sa la nga ram tour bourguen ku ndob ni ray sa mam da bo seenal lu ñul daw la fi amone li muju election yi muju xamal na bi ndak mom moy législatif ne fiñu tek sen tak buñ ko teggu xamal na suuf nga jëm te bas bo daano ken daanelu la lu sa entourage man dama ko xamul ni président Macky Sall lo lo te fuñu ci dara dara defuñu ko ci entourage président Macky Sall dara baxu ci ministère président Macky Sall dara baxu ci jappalé wuñu président Macky Sall dimbalé wuñu président Macky Sall ku nekk ya nga dimbal sa bop ya nga xol noy rawalé say compte ya nga xol noy dufalé sa dekk ak say dekk fa ma ko wax yegal ni d'accord man tamé xawa xam sax jibi jax parce que boné entourage dara baxu ko xam entourage né président nak mënu liggéey
Donc, il y a un président qui a été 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 président do leer la la politique politique na leer de comme ah da da de de meema du politique politique la do mo antoine sidion ne ko ci antoine sidion mo dem ko ngon ko bu fexe bo sa question wu ci bok sidion man sama dekk sama yow si sama la dekk wa li wa kon kon mané la fexe bo sa question bu ci bok mo do dem new ci limay wax nak ministre yenen ni la antoine bok ci ba kay bay parce que yenen te bla ci am pay de grèce président Macky Sall mu ngi ray bop mu ngi di key mu ngi émerger mu ngi doxal e barke yonenté bi ministère bi jappalé wuñu ko ñiko wara dëmbëri dëmbëlu wuñu ko ci ministère yoy lay ñoo sax ministère bi yow waam santé mu ñatt Abdoulaye Moussa gis na ngobal da ci kaw moyo Fatou soxna asmi da ci luga ci doon du baam tu mo wa hôpital ba a jamono ji nak gis na grève bi nga xamanteni ni ak ne nañu dal di nañu dindi ki nga xamanteni mo la jox sa non, la question est de mais nous avons dit que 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 nous ba président jëm na ko mu dooru gën ak costume bu xat han mu na mu na day conférence de presse ou ay dal limité Diouf Sarr sédu nga famu démé élection sam ñay bool nañ nañ tagatu Diouf Sarr ñal ci xat ñu nekk sa man nekk ci ñom té dama ñu wax dëgga Diouf Sarr ci xat lañ wax amul ñu bari ngeen amul ñu ndari askan na dem ci xat ba mu tey fu te temps fi la woon ba dañu dal di tagatu rek bu benen yoon inshallah ñu tagatu Diouf Sarr ci xat wa salam lo rek lay tagu legi dox la nane fu rek tout rek legi code djé de code djé djom nan après code rew bi na dal fat ndaje fa tam ko da do ta suñu rew bi nak ba xam nga loxo dina do dimi ba xam nga yu dina djuf nga fogué wu ko yorul nationalité bu lay bo gën ci tier ña yor nationalité nañ xol nañ ñu toji duñ ko tar waye yow ñi ñi mënu manuñu billahi ikhlifa ba ñaan barke señ ba waxe ikhlifa ba ñaan bu ba ikhlifa ñaan do na fekk partager na lepp ñi mënuñu partager na ñu partager yox yoxal di wut ay beut kuy ré du ko taf ci karam di gene ben beut ba ba ko ko kene ma roone man dama tatouage 15 ans la def dama tatouage ma sa ma fa di ci ko ko fa ma roone kene ma roone dafa xaw efface man 15 ans la def mënu le yeen wëru le wa salaam ni na sant na gërem na donc ko ru jam ak salaam bu ma meema journaliste yi dumal le ma ngir yalla ñu doy na dafa doy munu ma top répéter lima waxo waxna ko pay ku gëm baxna ku gëmul ya xam ku mu neex na fatima ta ndial ku mu neex na fatima ta ndial taluma ay genn genn lama wara wax waxna ko ya bu xajna bu sédé sof wa salaam ni de message ne que Fatima Tanye foute tam bi lañ dalal lool ci ñu xamanteni gis nañ ko ñu jëf mu nak dina ci ay leral ñi lay de message ne que dina